Bismillah. Ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro di ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله ومن ملككم أبويه ñaari waajuram aw ahad wala kenn min waladihi ci ay doomam aw waladi waladihi wala doomi doomam aw waladi banaatihi wala doomi ay doomi jigéenam aw jaddahu wala maam mu góor aw jaddatahu wala maam mu jigéen aw axaahu wala mbokkam ma li ummi ñeel wàllu ndey aw li abi wala ñu wàllu baay aw lahuma wala ñeel ñoom ñaar ñëpp jamihan boole seen xataxa kon mu ko rek alayhi war ko foofu la daanoo si daa am ñoo xam ne moom mënu leen a moom mukk ñuy say jaam bokk na ci sa ñaari waajur moom tey jii boo ci jëndoon kenn mbaa ñu fayal ko bor fekk mu di jaam day daal gore fa saasa boo fekkoon sa waajur itam muy ab jaam nga jënd ko it fi saasa mu daal di gore kenn ci say doom noonu la kenn ci say sët noonu la moo xam sët bàyyi ko doom bu góor la moo xam sët bàyyi ko doom bu jigéen sa maam ju góor noonu la sa maam bu jigéen noonu la sa bokk mi nga bokkoon ndey ak baay mbaa baay dong mbaa yaay dong noonu la ñoo ñëpp rek koo ci moom daal di gore fa saasa wa man anfaqa ku goreel xaamil aji ëmb kaana ko nekk jëninu xaa mbéemuram ma xurran di gor ma xaa ànd ak moom soo wareelee jaam bu jigéen fekk mu ëmb day jàpp ne lu mu ëmbaale itam gore na nga xam ne kon day gore lu mu ëmb itam gore wala yow taxu deful goreel fi riqaa bi ca baat yi alwaajibati aji war man ka nga xam ne fii nekk na ci moom max na mi tis ci goreel bi tadbirin ci gannaawal aw kitaabat wala njotoo aw xëyrihima wala dul ñoom ñaar nee na jaam yi nga xam ne yoon moo la ko goreel lool jaam yi nga xam ne yoon moo ne la goreelal ni ki da ngaa rey te kafaar rey am na goreel jaam kooku moom nee na da ngay goreel jaam bu sotti waaye jaam boo xam laal na ci ngor moo xam dañ koo gannaawal moo xam daa tàmbalee njotoo mbaa leneen ni ki day umul wala ci yëpp doo ko mën a goreel mbaa ko goreel jëm ci ab àpp mbaa ko goreel lennam yëpp rek doo ci mën a goreel kenn ci loo xam yoon moo ne la goreelal déedéet da ngay goreel jaam bu sotti kay wala ahmaa li ci ak yoonu aji kumba bu la yoon ne na war ngaa goreel da ngay goreel jaam bu set wecc ci sikk waaye ku gumba waaw bu gumba doo ko mën a goreel ba goreelee doy wala ak taxul yéen di jaagul aji dog ab loxo doo mën a goreel koo xam ne loxo ba daa dagg ba tànk ba daa dagg ba situ ak lu mel ne moom mooy mburoog moom ba tey doo ko mën wala man du caagéen koo xam ne xala xëyri islam yi nekk na ci lu dul islam bu la yoon ne war ngaa goreel jaam da ngay goreel ku nekk julit jaam bu nekk julit waaye boo goreelee bu nekk am yéefar ba tey du doy wala yusuf ragal it xusa bi goreelu gone waaw maanaam gone ci boppam mënta goreel mu kàllaf rek a mën a goreel bu fekkoon ne tey gone gi doon na ab jaam ci waajuram ci misaal du tax mën koo goreel wala lu mu wàllaa du ca gën ku njirif xale yi ci moom wala mu wàllaa xale yi nag boo yeexee maanaam rëcc la ndax dañoo jublu rek asafiyu ab noosóor boo xam ne bu amee alal da koy yàq xam nga loolu bu dee ci yoon kenn du ko bàyyi alalam dañ koy boole koo xam ne moo koy topp sol alalam bu yor alal yàq ko donte bari nay at ñeent fukki at mbaa juróom fukki bu dee ci yoon képp koo xam ne amul sañ-sañu soppandiku ci alalam du am sañ-sañu goreel maanaam du am sañ-sañu génn alal déedéet dañ koy defal rek wal wala kilifteef ga li man ñal naka nga xam ne tax goreel na kilifteef daa xaw mel ne jege ñaari askan nga xam ne boo goreelee ab jaam yaa moom kilifteef ga loolu nag takk-takk la boo xam ne day sax képp koo xam ne moo goreel rek moo moom kilifteef ga nga xam ne kilifteef sax bokk na ci lii taxa doon koo xam ne yaa ko goreel moom kilifteef ga bu génnee àdduna te amul kenn ku ko war a doon yow yaa koy doon bu fekkee itam buñ doonee day des yaay jël des wa ba tey itam nag buñ nee ku goreel yaa moom kilifteef ga ba tey kookee nga goreel kum goreelaat ba tey yow yaay moom kilifteef ga ak kum julitam yaay moom kilifteefam wala ye juusu du dagan bay xuxoo ak jaayam wala xibatoo du caagéema ak mayeem kilifteef moom lu ñu fonk la dañ ko jàpp nag jege ñaale nga xam ne di su ko jaay di su ko maye yàllaa ko dogal rek hadis ba dane al walaa u
luhmatun ka luhmatin nasabi la yubahu wala yuhabu. Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Almouridiyyah Pro ngeen di bës fii ci biir sabone Bi fika ya Allah.